wasalaatu wasalaamu ala asrafil anbiyaai wal mursaliin sayyidina muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. allahumma axrijna min zulumaatil wahmi wa akrimna bi nuuril fahmi waftax alayna bi maxrifatil ilmi wa xassin axlaaqana bil xilmi wa saxxil lana abwaaba fadlika wansur alayna xazaa'ina raxmatika yaa arxamar raximin yaa rabbal aalamiin. alhamdulillahi alladi axyaana baxdama amaatana wa ilayhi nusuur. mbokk yi bàyyi xel ci Sud FM seen rajo asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu. ginnaaw bi ñu santee suñu borom subhaanahu wa taala julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñoo ngi amaan mbégte ci dellu siwaat ak yéen ci seen jotaay bii di almisbaax, ñu di ko amal fajar gu jot ci waxtu wi ngeen ci ànd ak seen mbokku Mbàkke Sylla. ginnaaw bi ñu santee suñu borom subhanahu wa taala ci xéewal gim ñu may bañ bokk yeewu ci jàmm, ñoo ngi koy ñaan mu may ñu bokk yandu ci jàmm. ñoo ngi amaan mbégte lool ci dellu siwaat ak yéen ci jotaay bi, di leen ndokkeel bu baax, di leen ñaanal, di sàkku ci yéen ñaan, di ñaan borom bi subhanahu wa taala mu boole ñu jàmmal, di ko ñaan mu boole ñu sàmm, defal ñu tawféex, defal ñu jàmmi àdduna, defal ñu muccuk alaxira. mbokk yi bàyyi xel almisbaax, ñoo ngi leen di nuyu jàngkati alxuraan yi, di nuyu jàngalekati alxuraan yi, di nuyu soppe yi ak am di jàmm yi fépp fuñ mën a nekk, moo xam ñi ñuy déglu jamono ji en direct la ci rajo bi, moo xam ñi ñuy déglu te nekk bitim réew ci www.sudfmsenradio.com, moo xam ñi ñuy déglu ci waxtaan wi buñ ko dugalee ci seen YouTube bu Sud FM, wala ñu nekk ci groupe WhatsApp bi almisbaax yi. ñoo ngi leen di nuyu ak képp koo xam ne rek jamono ji yaa ngi ànd ak ñun, di ñaan borom bi mu may ñu bokk yendu ci jàmm, mu defal ñu njàppundal ci suñuy mbir, defal leen ko. di ko ñaan mu jàppundilal ñu, waaye di ko ñaan mu jàppundilal leen te defal ñu mucc, ndax mucc moom baax na lool, ndax bari na yooyu ku ko talut doo ko man, ndax ak tal daa baax, waaye yal nañ fekkee, yal nañ tal, ndax fekkee waral njàmbat. di ñaan borom bi mu jeexal jàngoro ji ci àdduna bi yépp, wala musiba mi, wala nattu bii nga xamante ne nii lëmbaaji na àdduna te boobaak léegi mi ngi bëgg a amub diir. yàlla mën na koo jeexal, yal na ko jeexal, yal na yàlla yokk jàmm ci réew mi ak réew yi ko wër. suñu bindu démb bi ma koy yëkkati maa ngi doon waxtaane istixfaar, ba nekkoon ci aayaat yi nga xam ne day wax ci istixfaar. ma la doon wax ne ci melokaanu al anbiya la bokk ak ñu baax ñi, yal na yàlla fayal ñu leen. ci tomb boobu laay wéyal ci aaya alquran yi nga xam ne day wax ci istixfaar. baat bi noonu la, waaye bu ma ne la woon wax ko danga naan rek mooy astaghfirullah. ba may door a introduire waxtaan wi maa ngi la doon wax ne la ci baax lool ci nit ki di ko saxal ak di ko baril ci la bokk, te li muy tekki mooy jéggulu borom bi, li muy tekki mooy ñaan ko. nga xam ne ñaar yooyu dañoo ànd, daa ànd akuk tuub waaye daa ànd akuk ñaan. far suñu wayjur wee ca Tiwaawoon Sëriñ Babacar Sy Mansour, yàlla na ko yàlla yokku wér, bi muy digle ay pexe ngir mucc ci balaa, mu booleel ñu ci nga def istixfaar, daal di cay lim ab lim bu am solo, ndax loolu daa bokk ci liy tax a mucc,
borom bi subhanahu wa taala da daan def bu njëkk bu aw xeet defee yenn bàkkaar yi mu tukkal seen àdduna ñoom maanaam daal leen di rey mu jeex. am na ñoo xam ne ngelaw la leen reyee, am na ñoo xam ne ak yuuxoo ñëw ñépp dee, am na ñoo xam ne tuufaan moo ñëw ndox ma di waa xawmu nuux, am na ñoo xamante ne fa aqasahum rajfa di waa xawmu luut nga xam ne suuf sa la yëkkati dóor leen ñu jëm biir suuf ñoom ñépp alku. te moo ne ñooña lañ doon def la ca ëpp ñun ñoo ngi koy def léegi, la ca ëpp rek jamono ngi koy def. su fekkee yonent yàlla noox aw nitam lañ doon def mooy bañ a faale yàlla, noox mi mu yónni ñu bañ koo faale, bañ a boole yàlla ci programme bi. bari de waane lu ñuy doxal loo xam ne dañuy wax yàlla ne ko toogal, nga xam ne léeg-léeg sax dañ ñaan yàllaa fi sës, c'est-à-dire du bokk ci départ bi, du bokk ci yëf yi. bu naqaree wala mu metti daal ñu ne ko yàlla ñëwal. desal ginnaaw programme am, desal ginnaaw ay gaayam. boo ñëwee ci waa kër yonent yàlla Luut, bàkkaar bañ def ba tax suñ borom tukkal àdduna ci seen kaw mooy góor ñaa doon sëy ci seen biir. ñun dolli nañ ci daganal ni jigéen mën naa sëy ak moroomum jigéenam, nga xam ne amatul góor ak jigéen, maanaam nit rek moo am lañ bëgg a wax ci jëf jooju. gannaaw ñun ñëpp nit lañ nag, kum neex mën ngaa sëy ku la neex. allahu akbar. xanaa kon ñun la daloon yonent yàlla Luut aku nitam ñaari yoon lañu waroon a dal, waaye yàlla di xool yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam bëgg ko lool, fasanteeg moom kóllëre ak am nuñ jàppantee ñoom ñaar. mu ne ko li feeg yaa ngi ci seen biir duma leen buggal, la ma daan def bàyyi naa ko ndax yow. li feeg yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam mi ngi ci biir nit ñi di dund ci kaw suuf, borom bi nee na ko duma leen buggal. wa ma kaana allahu muadibahum wa anta fihim. waaw duma leen buggal te nga nekk ci seen biir. loolu day xam naa borom bi bu doon wax ne danaan jomm naa dara danaan loolu duma ko def, ndax ni ma la gënale ak fi ma la teg. moo tax yonent yàlla Muhammad alayhi salaam kenn du moom, kenn du moom. yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nekk fi ba won ñu ginnaaw dem, ñu wéy di taañaañal di gën dugg ci ay bàkkaar, di def ay njombuteef ba mel ni ñu mel. borom bi ne ko ba tey duma leen buggal. wa ma kaana allahu li yuadibahum wa hum yastaxfiruun. yàlla ne duma leen buggal bu fekkente ne ñi ngi saxoo di tuub di def istixfaar, man yàlla ma saxoo di leen baal. aaya ji buñ ci teeloon a jot ba ñu wër suñu aaya yi, moom lañ doon ubbee waxtaan wi ci wane solos jéggulu borom bi subhanahu wa taala fi mu toll. waaye fu mu ñëwee baax, ndax daa bokk ci yi nga xam ne moo lay tax a mucc, daa bokk ci yi nga xam ne mooy tax mbugalum borom bi subhanahu wa taala du wàcc ci aw nit, mooy ñuy jéggulu seen borom. wa hum yastaxfiruun. kon yow baril gi ngay bari looy def istixfaar, baril gi ngay bari looy sàkku njéggal ci sa borom subhanahu wa taala, daa bokk ci li la fiy tax a ba, li la fiy tax a des, daa bokk ci li tax borom bi subhanahu wa taala bala say bàkkaar. borom bi wax ne sahara al fasaadu fil barri wal baxri bima kasabat aydi nnaas li yuziqahum ba'da allazi amilu la'allahum yarji'un. yàlla nee na seen mooy yàlla yi, yàq yi, tooñaange yi, jalgati yi may tere fees na dell géej gi, fees na dell jéeri ji, fépp yéen nga ma fay tooñ ba seen tooñaange yi fees na, yàqu-yàqu yi ne xus. te loolu yëpp xam ngeen ne yéen a ko jëf, yéen a ko jëf. mooy fi ñu àgg ci àdduna ci ay jafe-jafe, ñun ñoo fa yóbbu suñ bopp, ñoo fa yóbbu suñ bopp. yàlla nee na sama yoon nekku ci bi maa kasabat aydi naas, yéen a ko def. man kay li ma def rek mooy ayu leen mooy mosal leen as mbugal ndax ngeen dellu si. korona ci mbugali borom boobu subhanahu wa taala la bokk, ci nattoom yooyu la bokk, wala ci balaam yooyu la bokk. moo tax dellu si ci borom bi subhanahu wa taala
sukk ni groupe ne ko yàlla tuub nañ jéggal ñu daa bokk ci yi nga xam ne moo ciy tax a mucc. yàlla nañu jéggal suñuy bàkkaar, yàlla nañu musal ci lépp loo xamante ne torox tànge la, musal ñu ci lépp loo xam ne jàngoro yu mel nii la. waaw ndax balaa la, musiba la, waaye nattu la, doo ko làmb di ko daj, waaye dafiy nekk ba mën a gàllankoor yu bari te tàmbali na koo def. lum ci dolli mu ëpp borom bi subhaanahu wa taala mën na koo jeexal, yal na ko jeexal. kon nañ bari lu ñuy def ay istixfaar, bari lu ñuy tuub, sof ko ci ndigalul xalifa bi, yal na ko yàlla yokku wér. al istixfaar gi ma la waxoon ne la daa bokk ci melokaanu nit ñu baax ña ak yonent ya. alquranul karim ba mu ñuy nettali ñi nga xam ne dañoo ñëw ci ginnaaw yonent yi dafa wax ne walladina jaa'u min ba'dihim yaquluuna rabbana axfir lana wa li ixwanina alladina sabaxuuna bil imaani wala tajcal fi qulubina xillan lilladina aamanu rabbana innaka raxuufu rahim. maanaam groupe yi nga xam ne ñoo am ñenn ñi ñooy ñi teeru yonent yi, am ngaa jël yonent yàlla Muhammad mu ñëw ne ab yonent laa, ñu ànd ak moom bañ ko génnee Màkka mu ñëw Madina am ñu ko fa gatandu, mu ñëw ñu dimbali ko. ñu ñëwaat ci seen ginnaaw nag te muy ñun nga xam ne fekkuñ fi ab yonent, waaye fuñ toll ñu ñuy nettali gaa yu baax yi di ñu nettali yonent yi alayhimu salaatu wasalaam, ñoom dañ ñaan yàlla yàlla nag ñu jéggal. waaw yàlla nag ñu suturaal, istixfaar ñëw, waaye yàlla na nga baal suñ mbokk ya nga xam ne ñooñu jiitu ci liñ nekk. saa yoo jotee ci mbir daa am ñu ko sàmm ba nga jot ci. waaw alxuraan ji daa am ñu ko sàmm ba nga jot ci. njub geeg bari gi looy jombak góorgóorlu di xam fi ngay teg sa tànk ak yépp daa am ñu ko sàmm ba nga jot ci. moo tax bi nga ci jotee nga ne wali ixwaanina alladina sabaxuuna bil iman. nit du jàpp ne moom dong moo war a baax wala boppam dong la war a ñaanal. déedéet bul jàpp ne sa bopp dong nga war a ñaanal. bi ngay ñaan da ngay ñaanal sa bopp, ñaanalaaleel way gëm ñi, ñaanalaaleel way gëm ñi. alladina sabaxuuna bil iman mooy mag ña tàmbalee ko ci sa baay wala saa baay jëm kaw jëm kaw. waaye wala tajal fi xulubina xillan lilladina amanu, loolu feebar la. yàlla boo bàyyi ci suñ xol yi ñuy am feebaru een ñeel benn jullit. waaw mbañeel xill feebar la boo xam ne appareil yi ñoom docteur yi di yor, ñoom docteur Anna ak docteur Boussa ak ñoom professeur Seydi du génnee feebar yooyu, du génnee feebaru siis, du génnee feebaru nay, du génnee feebaru kiñaan, du génnee feebaru rëy. ndax yooyu yi koy joxe ni muy manifester yii da koo mën a gis. yéen ak feebaru jikko la yoo xamante ne waxoo neexut a gis, waaye yow même dal da nga koy yëg, léeg-léegi nit jonjoog yow yëg ko, waaye ci feebar yu bon yi la bokk. yàlla nañ ci yàlla musal. wala tajal fi qulubina xillan lilladina amanu rabbana innaka raxuufur rahim. yàlla day ku ñeewante jaam ñi la, waaye ku bari yërmande la. benn rabbana boo xam ne da nga cay fekk ixfir lana mooy laa tajaalna fitnatan lilladina kafaru, waaye waxfir lana rabbana innaka anta al azizul hakim. borom baa ñuy orienté sax ci ni ñuy ñaane, te itam noonu la ko ñu baax ñi doon ñaane, noonu la ko yonent yi alayhimu salaatu wasalaam doon ñaane. jeneen aaya ci fànn googu borom bi subhaanahu wa taala ma ngi wax tuub nga xam ne dañu koo digal. yaa ayyuha alladina amanu, loolu kenn génnu ci. léeg-léeg buy wax danaan yaa ayyuha naasu, ñëpp dugg. léeg-léeg mu ne yaa ayyuha alladina amanu, moom bari na lool. yéen ñi nga xam ne da ngeen maa gëm, yàllaay wax, yéen ñi nga xam ne da ngeen a gëm ne maa yàlla, al imaanu billahi ak yi ci aju yépp. ñu wuyu mu ne tuubu ilallahi tawbatan nasuha, tuub leen fii lu yéeme la. yàlla waxut yéen naafiq yi tuub leen, waxut yéen yéefar yi tuub leen, waxut ne yéen mooykat yàlla yi tuub leen ñëw ma jéggal leen. waxut waaye lazina amanu la wax. nga xam ne yow nit ki jàpp ne dangaa baax,
góorgóorlu nga ba bokk ci ñi nga xam ne dañoo gëm yàlla, yàlla neen la bu mu tax nga jàpp ne matal nga yépp, bu mu tax nga jàpp ne la war sama diggante yow matal nga lépp. doomu aadama du dañ mukk di jàppe boppam defkatu bàkkaar, du dañ mukk di jàppe boppam kuy juum ci digganteem ak boromam subhanahu wa taala. tuubu ilallahi tawbatan nasuha. waaw nit bu noppeetee tooñ, noppeetee juum, day génn kaadaru nit, kooku yàlla lay doon. yàlla rek moo dul juum, yàlla rek moo dul juum. moo tax aaya ji buñ ci taxawoon di ko settantalaat, da ngay gis ne di jëfe ay bàkkaar bu mu tax mukk nit ñi xoole la ku noppeetee baax. bu dee ab jullit nga ba léegi mën ngaa baax, mën ngaa dabe course bi, mën ngaa bokk ca ñene ca kanam. mi ngi aju rek ci sa góorgóorlu ak sa yitte fu muy toll. ndax mbaax moom, mbaax dafa yaatu lool, buntu mbaax ubbeeku lool. waaye mat sëkk ba doo def lenn njuumte, mat sëkk ba doo def benn bàkkaar, mat sëkk ba sa yëpp mat, loolu borom bi subhanahu wa taala doo nga ko def. alkamalu lillahi. moo tax ngóor sa daa dégg kay waxtaan wa neex lool ca télé ba, mu ne baayam kii de bëgg naa ko lool, kii de moom kii mu ko bëgg te yàlla tax. way juróom wane ko jàpp ko foofu, bul ko jéem a gëstu, bul jéem a ñuqatu ay mbiram, bul ko jéem a dugg, ndax léegi nga xeeb ko, ndax yéen da ngeen di xeebaate. allahu akbar. xam nga am na koo xam ne moom day jàpp ne maanaam daal la ibnu ataillah al askandari doon wax ne yàlla bëggut ko xam nit, daa bëgg rek ñuy warmaalante nii, buñ àndee bu bëccëgee, bu guddee ñu tàqali ko. waaw waaye luñ ñu tonte day indi ab xeebante, donte ki ngay xeeb sax xam nga ni moo la gën, waaye manqué yi feeñ mooy tax nga jàpp ne moom matut. waaw te nag nit daa am ak nite, waaw moo tax sax ñi daan jàngale tey bañ ñu xeeb leen daan moytandiku ab jaxasoo. du woon ak rëy, waaye dañuy bañ programme bi yàqu. du ak rëy de, waaye dañuy bañ programme bi yàqu. moo tax duñ jaxasoog nit ñi yendoo toog ba ngoon jot, duñ jaxasoog nit ñi di kafakaree, duñ jaxasoog nit ñi yenn jaxasoo yu metti yi, ndax dañuy bañ programme bi yàqu. loolu yëfi nit la, lu baax la, waaye léeg-léeg mu yàq programme. am na koo xam ne mën naa jariñu ci yow, waaye bi nga bàyyeeku gu ëpp gi ci waxin, moom boo moytuwul say manqué lay gis, te manqué yi da koy dëpploo. am na koo xam ne nag manqué yi bu koy gis, moom itam noonu la ko amee. day xam ne borom bi subhanahu wa taala moo mat. ku noppeetee juum di yàlla, ku noppee faatu di yàlla. waaw nit moom day faatu, waaye ku faatuwut rek yàlla ngay doon, ndax moom rek a fii sax. waaye ku noppeetee juumit di borom bi subhanahu wa taala, ndax moom rek moo dut juum. bul juumu taylu wala juum ju jikko ju bon lal, yooyu rek moo baaxut. waaye lu dul loolu mucc tàmbali na laa ñeel. moo tax yonent yàlla muhammad alayhi salaam bi ko yàlla yónnee muy lekkandoog nit ñi ca pénc ma, ne nit ñi yàllaa ma yónni ba noppi di dem ca marché ba di doxale ay soxla boppam. yéefar yi dañoo jaaxle ne mais moom ab yonent la ba noppi day lekkandoog nit ñi di dox ci marché yi. bu fekkonte ne kay li muy wax dëgg la ci moom, yàlla da koy jox alal ju jeex nangam. parce que loolu ba léegi ñun ci suñuy protocole la bokk, waaye ñun li ñuy tudde ak manquité moom daa nekk ak mat ci moom. te loolu du manqué, ndax borom bi da koo mooñaale nit. waaw moom daa wax moom yonent bi alayhi salaatu wasalaam ne leen damay lekk, damay woor, damay nelaw, damay yeewu, damay julli, damay sëlmal, damay takk soxna. ku xeeb li may def nag bokkoo ci man. jeex na. buur moom kenn mënu koo gën a doon buur, yàlla rek kay yàlla. mu ne ñu nag tuubu ilallahi tawbatan nasuha. borom bi ne tuub leen tuub gu sell. waaw ndeke tuub dong doyut, ndax tuubu ilallahi tawbatan nasuha. tuub goo xam ne tuub gu set wecc lay doon. waaw tuub gu original gu dara raxut, mooy surutu tawba ak yi ca am yépp. nee na bu ngeen tuubee seen borom jéggal leen seen ñaawteef, seeni bàkkaar. ada rabbukum an yukaffira ankum sayyi'aatikum wa yudxilakum jannatin
tajri min tahtiha al anhaaru yawma laa yuxzi llahu nabiya walladina aamanu maa nuuruhum yascaa bayna aydihim wa bi aymaanihim yaquluuna rabbana atmim lana nuurana waxfir lana innaka ala kulli shay'in qadir. allahu akbar. nee na bu ngeen tuubee te sellal tuub gi borom bi subhaanahu wa taala jéggal leen seeni bàkkaar tàbbal leen aljanna kër gu bari xéewal la. nee na bis boobu yowmal xiyaam yàlla du gàcceel yonent bi ak ñi ko gëmoon du leen gàcceel. ñoom nag xéewali borom ba subhaanahu wa taala jot nañ ci ña ngay ñaan di wax naan yàlla na nga ñu matalal, yàlla na nga ñu mottalil, yàlla na nga ñu tëbb ak leer, yàlla na nga ñu jéggal suñuy bàkkaar. waaye wax fir la naa ji moo ma taxoon a jóg innaka ala kulli shay'in xadir. jeex na, jéggal ñu. waaw yow ku am kattanu baale nga, waaye wax fir la naa istixfaar lu am solo la. yàlla na ñu yàlla may ñu mën koo baril, waaye ñu xam dëgg-dëgg lan mooy sansam. ci laa nekkoon di ci waxtaan booba ba léegi. al istixfaar yakunu li nafsi walil xayri. beneen tomb bi te mooy juróomeel bi ci aayaat yi may indi mooy istixfaar day nekk di ñeel nit ki waaye di ñeel keneen. nga xamante ne yow ci sa bopp da ngay def istixfaar mu ñeel la, waaye noonu nga mën a jéggulu la nit. noonu nga mën a jéggulu la nit, wax keneen ne ko yàlla jéggal ko, maa ngi lay ñaan nga jéggal ko. waaye yow itam noonu nga mën a jéggulul nit ci sa bopp, noonu nga mën a jégguloo yow sa jëmmi bopp, noonu nga mën a jéggulu la nit. wala in qutiltum fi sabilillahi aw muttum la maxfiratun min allahi wa rahmatun xayrun mimma yajmaun. allahu akbar. borom bi nee na buñ leen rayee ci yoonu yàlla wala ngeen dee ci, waaw moo xam nit ki dañ koo rey, da doon xare bi lislaam ñu fekk ko fa rey ko, wala dafay góorgóorlu ci mbaax ba dee fekk ko ca. nee na yërëm xéewalug borom ba, suturaam sa, njëggalug borom bi, la maxfiratun min allah, njëggalul suñ borom lay bàyyi koo ca moom ak yërmandeem moo gën fuuf boo doon dund li nga fii def di dajale. mënoo dajaleeti lu tol noonu. wala in muttum aw xutiltum la ilallahi tuxsaruun. waaye déglu li mu wax yonent yàlla muhammad alayhi salaatu wasalaam keroog xare Uhud ba yonent bi ne saxaaba yi montagne mi bu leen ko wàcc, yéefar yi ñëw ngeen jàkkaarloog ñoom war a xeex ak ñoom. seytaane ki pexeem bàyyiwut kenn ba ca ña ca xare ba mu jax-jaxee leen ba ñu weddi ndigalul yonent bi alayhi salaatu wasalaam. ñu rey ci ñoom juróom-ñaar fukk ña nga tëdd Uhud, seen tëraay yu jekk ya, seen armeel yu maase ya, armeel yi amuti tabax. Uhud amut ay lampi or, amut dara, taalu ñu fay parfum wala ay cuuraay. ña nga tëdd ñu miire wëral leen mu mel nag daral, ñu tëdd seen tëraay yu jekk ya. mu rafle lool ci àdduna, te jàmbaar yi tax ñuy tiitaroo diine yi ñu bare bari ñoom tëdd fa, sonne lislaam mu jaral leen lu ne. danaa ci mës a ñëwaat. yonent yàlla muhammad alayhi salaatu wasalaam ba mu ñëwee wax ak ñoom nam waxee ak ñoom, alquranul karim ba mu koy tagg da ko wax ne ko fa bima rahmatin min allahi linta lahum walaw kunta fassan xaliizal qalbi lan faddu min xawlika fa'fu anhum wastaghfir lahum wa shaawirhum fil amri fa iza azamta fatawakkal ala allah inna allaha yuhibbul mutawakkilin. yàlla ne ko baatu rahma fa bima rahmatin min allahi, yërmande yàlla ji bàyyi koo ci man ñëw ci yow nga def ko muy sa jikko. ndax yërmande yàlla moo tudd aji yërëme ji, waaye jikkoom jooju da koy suub doomu aadama da koy nuru lu moom yàlla mbaax ba jël mbubbum yërmande mi sol mu suub ko mu ne ko yërmande joojoo tax nga mën a ànd ak gaa yi, moo tax nga mën a nooy. maa la defal xéewalu yërmande moo tax nga mën a nooy nii. waaye tey boo ñëwoon doon ku dëgër, doon ku mer, doon ku wow xol, ku ñàng, mbooloo du la wër. waaw ñàngal taxut a bari mbooloo. waaw kilifa day nooy, day tane ñam yilif.
kon nag déggal lam ko wax lii tax jàmm mën a am ci seen biir mooy del jëllale yi ñu def waaye dee leen sàkkul njéggal wastaxfir lahum li ma la waxoon léegi yàlla ne yonent yàlla Muhammad del sàkkul gaa yi njéggal wastaxfir lahum del ma ñaan ma jéggal leen waaw nañuy ñaanalante ku ne di ñaanal moroomam suñ borom subhanahu wa taala jéggal ko wa shawirhum fil amri del réunion ak ñoom waaw kilifa du jekki-jekki rek jëlub dogal tuur ci kaw njabootam am na ci ñoñ del toog ak ñoom di leen laaj xalaat nañuy yëg li ngay bëgg a def boo laajee xalaat yi ba xam dëgg-dëgg lu xew nag na nga jël décision waaye boo ko jëlee nag na nga wàkkilu ci man waaw boo ko jëlee nag ma bàyyi sa bopp bul ragal jël ko te bàyyee ma sa bopp inna allaha yuhibbul mutawakkilin yal nañu yàlla boole jéggal yal nañu yàlla boole suturaal yal nañu yàlla boole gindi teg ñu ci yoonu jub bi musal ñu ci saytaanee ki pexeem musal ñu ci suñu ayu bopp musal ñu ci ayu nit musal ñu ci ayu jinne musal ñu ci ayu seytaane ñoo ngi leen di jaajëfal bu baax a baax di bég lool ci ni ngeen di toppee jotaay bi jaajëfal Oustaz Alioune Sall moom la ñu bàyyee toogu bi mu ànd ak ñun ci waxtaanu fajar yi ñu ànd ñun ñëpp déglu ko allahumma salli ala sayidina muhammadin wa ala ali kama la nihaaya li kamalika wa adada kamali seen mbokk Mbàkke Sylla ngeen àndaloon ci seen jotaay bii di Al Misbah assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala